Est-ce que vous avez kay dafa yok fadi kay man de deguma mom wax deug yalla mom gaay dañuy nax niti nak dañ baay nax niti nañ ko baay mais est-ce que gis nga ne population bi respecté nan masque yi yow selon yow non amna ñuko respecté amna ñu xamantene respecté wuñ ko nak waaw amna ñu xamantene bo gisé ñu xamantene dañuy dugg ci njaga jaay ni wante amna ñi suñu mam suñu ñeneen ay mam ñu xamantene duñu mëna sol masque ndax lan buñu solé masque duñu mëna noy lool waat dañu wara jappalé ci gaay mom dañu wara wax vérité bi ñu génné vérité bi mo gën ay chaque jour ay corona nin dañu gëssagul ay kaka anamu ah yow dal gëmone corona amna dal corona amul nambati sall wax dëgg bi ñu jappalé ngir yalla wara suuli ah niti dañu sonu dañu liggé ba dé gëssagñu dara mo ni sa gëssatuñ ko waaw ah jerejeuf gor ñu lay jajeufal ku baax okay merci way